musa ñam do maam Cheikh Boy Sam loxo ca kaw cay doomi jaan du jur jalaan li ma wax wër na ma billaay kun fa yaqulu llahu ruuya bopp jóg taxaw yomal xiyaam rabbay bagal sunu yeneen tax bi jaayu leen soxna Mareem musa ñam do maam Cheikh Boy dama soxna Ayda musa ñam do maam Cheikh Boy waaw waaw ñaari seex yi la dawloo soxna Penda Camara subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah subhanallah wa bihamdihi la ilaha illallah subhanallahil azim la ilaha illallah danaa la way danaa la kañ yow yaay donnoy rasuulo ku la way wëndeelo batabi aljana cant ak ngërëm la nuy ubbee jagleel ki moom jamonoom di ko ñaan mu boole nu ca gaay aljana gannaaw ga may dellooti way ci Cheikh Abdourahman bu ku ko way wëndeelu batabi aljana mbokki jullit yi mbokki lislaam bi mbokki taalibe yi su ngeen déggee nag sunu kàddu googu ak ni nu ko ubbee di sunu hymne national muy kalimatul xaq di baatu laa ilaha illallah nga xam ni baat du ko féete kaw su ngeen déggee nag lañu ca toftal wala ki ñu ca toftal di jëmm joo xamante ni moo ñu tax a jóg muy sëriñ Abdourahman bu ëpp nu cheikhina cheikh abi Mouhamadul Kuntiyu di jëmm joo xam ni jëmm ju yàlla tànnal boppam la jëmm ju yàlla baaxalal boppam la jëmm la joo xamante ni dundam yépp ak jàngale la ci jagle gi ko yàlla defal waaye ci doxalinu boppam ngir mën a wan nit ñi fan la ñuy mën a teg seen tànk sëriñ Abdourahman bu mi nga xam ni nag moom la ñuy fas yéene woote ci bésam mooy jëmm ji nga xamante ni turam dëgg Abdullahi la waaye dafa am lu sabab Abdourahman Abdullahi la tudd moom la ko way juróom tuddee ki tuddoon Abdourahman mooy sunu maam Abdourahman Seneba mu sunu maam Seneba moom nag li indi turu Abdourahman mooy yàlla dogal na ni góoru yàlla yépp di def di génn di def ay siyaaxa noonu la defoon bàyyi fi dëkku baayam di dem ba àgg fële ca Casamance ca dëkk bu ñuy wax Sédhiou nga xam ni fa la Cheikh Bounama Sédhiou nekkoon waaye moom moo ko fa jiitu woon Serigne Abdourahman bu gannaaw ba mu fa nekkee itam nag lu nekk yàlla defal na ko fa yàlla defal na ko fa teraanga yu ne bi yàlla dogalee nag Serigne Abdourahman Seneba mii ma tudd léegi génn àddina nga xam ne moo nekkoon bras droit Cheikh al Bekaay mi nga xam ne moo wuutu woon way juróom di Cheikh na Cheikh bi Mouhamad ci la ko Cheikh al Bekaay woolu nag ne ko Abdullahi bu ma sañoon nga ñëw wuy si ma waaye comme jamono boobu noonu macha allah taalibe yi wuy si nañ ko àddina it wuy si na ko mu mel ni rek lu xaw a yéexal wuy si gi Cheikh al Bekaay dellu woowaat ko ñetteel bi yoon nag la ko woowaat ne ko nag bii mooy ñetteelu yoon ma di la woo te yàkkamti naa nga fekk si ma Njaasaan ci la jël nag lépp lu mu amoon moom Serigne Abdourahman bu moo xam terangay àddina la moo xam lépp loo xamante ni yàlla jagleeloon na ko foofu ci ay taalibeeg lu mu fa mënoon am dal di ko fay bàyyee ko ña nga xamante ni ñoom la fa nekkaloon ne leen soxlaatuma dara wala soxlawuma dara mu topp ma ca fa ma jëm ndax ki may fekk ji ñàkkul dara am na lépp muy sama mag jooju di Cheikh al Bekaay bi yàlla dogalee mu ñëw nag ci Cheikh al Bekaay nekk ak moom ab diir ci la Cheikh al Bekaay daal di muuñ daal di ne jàqoon naa foog ne ñàkk naa Abdourahman ba faw waaye ndeke Abdourahman dafa dem waaye Abdourahman rek moo dellu si lii moo indi turu ñu naan ko Abdourahman bu waaye turam dëgg Abdullahi la mu nekkoon nag jëmm joo xamante ni ku yàlla rusoon la ku yonent bi rusoon la ku nit ñi rusoon la waaye ku jinne yeeg malaayika yi rusoon la yàlla defaloon ko it loo xamante ni góoru yàlla gu ko yàlla may bu la yàlla dimbaliwul tuuti mbewte dina la dikkal ndax tolloon na ci martabay
yàlla boole kook ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm oustaz Pape Malick Bey mas naa dégg ci benn waxtaanam mu ne Cheikh Abdourahmane Bou dafa bokkoon ci nitu yàlla yi nga xam ni àgg nañu ci martabay yàlla daf leen di boole juróom-ñaari malaka yuy jël seen jëmmam nga xam ni ci mission rek la ñuy dox lépp lu ñu dox ci jëmmam dinañ ko ñëw rendre compte balaa ñooña di egsi ci moom moo waral ngeen di dégg ñu naan Cheikh Abdourahmane boo mësaan di dugg si dëkk bi foo tourné wala foo mën a jaare boo ñëwee dajeeg moom foo mën a doxi it lu mu guddi boo naree jaaxle da ngay jéggi-jéggi rek dégg ko mu daal di ne la kooku daal di wax ak yow nga yëg ni kii Serigne Abdourahmane Bou la parce que martaba yooyu la ko yàlla defaloon nekkoon nit koo xam ni malgré martaba yooyu yëpp ku yaroon jëmmam la ku suufe woon la ku woyofoon la ba nga xam ni boo deful ndànk sax mën ngaa yàqoo ca moom lu au lieu que ngay defaroo ca moom kooku mooy Cheikh Abdourahmane Bou bëggoon nag yonent yàlla Muhammad maamam waaye bëggoon ay taalibeem yéene leen lu baax ba doxinam waxinam lu mu ci mënti doon boo ko masaana seen rek da ngay yëg ni tegtal yi yàlla joxe ci ku nam ma texe war a dem aljana mi ngi ci góor gi di Cheikh Abdourahmane Bou góor googu nag moom la ñuy woote bésam bés bi war a tombeek le 12 avril muy tombeek samedi incha allahu rabbi 12 avril 2025 bii ñu nekk kon na ko ñëpp bàyyi xel na ca ñëpp ñëw ñu ngi ciy woo mbokki taalibe yëpp mbokki jullit yëpp waaye mbokki lislaam bi yëpp képp ku ca ñëw lii ak gàttal la rek pour woote waaye ku fa ñëw incha allahu rabbi di nga xam dëgg Serigne Abdourahmane Bou ndax léppam njëriñ la te luñ la mën a wax ci moom boo ca jaaree am ngërëmal yàlla am ngërëmal yonent yàlla Muhammad waaye di nga ca am yeneen jagle yoo xam ne sax kawe na sa njort góor gii nga xamante ni moom lay wax bokkoon na ci ay jikkoom mu doonoon ko tabe bokkoon na ci ay jikko mu doonoon ko tabe daan na xëy wax naa ko ci biir way woowu ma way ni daana xëy nagu lëmm mu tër ko taxaw fa ñu tëre nag wi di xaar borom kër yi nga xamante ni seen loxo jotul seen gannaaw ku ci ñëw mu jël saam jox la ba nag wa jeex takk mu doog a delluwaat këram kooku mooy Cheikh Abdourahmane Bou roy maamam nag ci jikko yépp ndax yàlla dafa wax yonent bi ne ko wa innaka la ala xuliqin azim jikko yooyu nag la Cheikh Abdourahmane royoon ci maamam Seyduna Muhammad ba tax sa talul woon bu mu riche wax nañu sax ni mësta ñëw yére def ci ay poche ndax bëggul woon a yor dara lu mu am téye ko ci loxoom nit kuy ñëw rek moo ko fa bàyyi Serigne Abdourahmane daawul def xaalis ci poche ndax amul woon yére bu am poche defe naa ni kon tab foofa la mën a yem mbaaxit foofa la mën a yem kon nag ñu ngi gàttal di woo julliti yàlla yépp incha allahu rabbi le 12 avril 2025 bii ñu nekk nañu taalibe yépp fekk Njaasaan mooy bisu Serigne Abdourahmane Bou jërë ngeen jëf allahu malikul jabaaro lay lay la la rabbul jalil mooy la